leen mais ñu ngi lay fay bu baax a baax lépp jàmm bu baax a baax. mais da ngaa téye réew mi def fan yii. waaw ginnaaw bu ñu santee yàlla. jullit ci Seydina Muhammad ñaanal samay ñaari waajur fa ñu tëdd yal na leen gënal fii ñu jóge képp kuñ fa fekk képp ku leen fa fekk di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal Serigne Afia Mbacké mu Serigne Fallou sama Serigne yal na yàlla yokk leeram di leen nuyu di leen bëgge di leen sant bu baax a baax. acca ñu gis tey sa teewaay fi nga xam te ne moom moo di ci raaya bi lan moo ko. waaw xam nga Royal Music bi ren dañu nominé Bongo Man yi macha allah ñu bokk ci li ma doon faral di wax rek lu la liggéey mayul dara du la ko may lu la fulla fayda personnalité ak xol mayul dara du la ko may te it man xam naa ni man sénégalais yi bëgg nañ ma ndax bi ma nekkee ci affaire yi ba tey mi ngi bëgg a yàgg te chaque jour Ouzin Mbaye ca kaw doon taalibe respecté samay nawle bëgg samay nawle waaw sénégalais yi bëgg ma waaw tey nag Bongo Man yi la ñu nominé may ñaan yàlla mi maye mu may ma ndam li. mais xale yi nee duñ ko bàyyi ak yow de Ouzin. waaw xam nga xale yi ci bokk ñoom ñëpp samay rakk lañ sama loxo bii lañ jaar ñoom li leen waroon mooy dañu waroon ñëw amul sa concours ñëw ne Ouzin Mbaye sunu mag moo ko mérité jox leen ko waaye xam nga aar dafa fiir sunu neex na trop sunu neex na waaye samaa ko dàq aar ku ne da ngay kartal sa bopp man nangul leen ko nag ñoom it yal na leen yàlla may bonne chance waaye man wax dëgg yàlla bu taxawee rek damaa ñëw pour jël ko ñibbi waaw. fan yii paase ñu gis ne bongo bi yëngu woon na ci ay coow ay nay nooyeeg nay dëgëre yu kenn xamul yéen ñi nga xamante ne bi yàgg ngeen si kenn mësu leen dégg ci lu ñaaw kenn mësu leen wax mësuñu leen wax boo xamante ne wax bu ñaaw la tey naka ngeen ko gisee loolu. waaw xam nga ñu lay gàtt ngalee diw mu sëriñ diw mu sëriñ Fallou diw mu Alaaji Malick diw bu Alaaji sëriñ Babacar moo dàq fuuf ci àdduna nit ki looy mënta liggéey fexal sa lii set sa ginnaaw man nay nooy ak nay dëgër waxuma benn doomu aadama moo nooy mais aar tey ak ëllëg du ma nangu kenn du ko fi nooyal ku ko fi nooyal ma tëbati lëndëm joolooli isa dama daa yëkkatil tam-tamal na ko si buya ma yeggali ah waaw kon baax na yemal foofu rek bu yeggali ci naka nga gisee aaru tay bi waaw aaru tay bi mooy dafa neef ndax xale yi nañ jàngiwaat aar l'art c'est une vieille tradition ludique il est revenu au bout du jour aar jafe na boo ko mënee na nga ko fonk daw nay caaxaan bokk na li leeral dunya xale yi tey nañu gën a jàngaat respecté seeni mag ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fii ngay toog képp kuy way yaa ngi way di jël sa wërsëg di toj dëkk bi nit ñi bëgg la waaye ku jóg na Youssou Ndour sama idole am na solo ku jóg da nga naan Youssou Ndour mooy sama idole fa mu jëm laa jëm la mu am laay am fa mu yóbbu musique bi laa koy yóbbu te pourtant dàqu fee way mais fulla fayda personnalité moo fi dàq way sax Youssou Ndour boo ko génnee ci waykat dootoo dese waykat. mais fan yii passé Wally Seck def na déclaration ne moom moo fi dàq way de. Mariasin may sa bige maar aji ndoowa nga des ndóog jarka dem ba ca Lambaay bayti ma jigéen mboor ali ma jigéen mboor waaye nag bu ma sañoon képp kuy way rek defal Youssou Ndour référence man Ouzin Mbaye fa mu yóbbu musique amul ku ko fa yóbbu Youssou Ndour man nag damaa jóg ci bongo maa ni nekk seen Youssou Ndour ndax ku dem ba bëgg bongo Ouzin Mbaye la je suis le Youssou Ndour des bongo man tey ak ëllëg xam nga lu tax wax naa la ko léegi dinaa la ko waxaat Youssou Ndour koŋ-koŋam la yàlla ne entré man duma taxaw fenn ñu naan kii kal la bongo man yu bari ñu ngi ci réew mi bu ñu jàddee koñ bi kenn xamu leen te pour ñoom ñu ngi toj àdduna nañu liggéey ba ci kanam daj li ñu daj jaar fi ñu jaar def li ñu def ñun dañ daan jógee fii dox ba Géejawaay di wër ay xew dem ba Maris dem partout dans le Sénégal
di wër xew tey jeexul tey fa ma toog laa toog ñu naan ma kër ñaata kuy xew te gisoo Ouzin Mbaye sax da nga naan xew ma neexul. mais xew mi day dem ba ñaata duma la ko wax barke Rasuulu laay duma la ko wax lu tax ma lay wax li ma fayeeku léegi bu yow léegi bu fekkoon par exemple 1 million laay fayeeku nit woo ma bëgg ma fay 3 millions yi nag léegi bu ma waxee sama prix ku ma woo rek loolu la may fay bongo la bongo y a pas de prix yaa di waxaale mais y a pas de prix le bongo augmente waaw mun naa ne man sama kase bi gën a ndaw 6 millions la ci xew tam ngénte laay teggee 6 millions waaw maa ko waxati man may milliardaire bu làqut waa sant yàlla bi bongo bokkee ci yenn yi parce que yaakaar naa yàgg nañoo def ay raaya yu bari te bongo bokku ci bongo bu ne ba boole ko ci raaya musique damay sant yàlla gën a sant yàlla gën ko dolli di wax ne aaru bongo dafa yaatu goo xam ne xamoon naa ne bongo dina agsi fii waaw parce que bongo Sadio Mané laa ko tuddee waaw day law xamoon naa ne dina dund ba agsi fii waaw bongo nag su demee ban boole ko ci lii sant nañ ci yàlla gërëm àdduna gërëm ñi ñu ci boole gërëm liggéey bi ñu liggéey ba bongo toll fii waaw gërëm tamit àdduna bongo maan yi nga xam ne liggéey nañ tamit ba mu agsi fii gërëm ñi bokk ci concours bi ñu bokk ci lépp maa ngi leen di bëgg di leen sant di wax ne daal Sénégal daal saa neex ngi nii bëgg na ci liñ boole ci raaya bi bongo yi loolu moom ma gën a kontaan loo parce que yàgg nañuy bongo kenn boolewuñ ci dara waaye tey bu ñu demee boobu waruñ ci raaya bi rek yaakaar naa ko ñu ngi ci machine yi waaw kon yaakaar naa tey bongo tey ñu boo tapé Sénégal bongo di nga ko gis waaw kon loolu sant nañ ci yàlla daal. am na solo ñu ngi lay jaajëfal saa way di bëgg na di wax ne ndam li nag moom Ouzin Mbaye li mu wax fii yëpp daa kontaan rek waaw parce que Ouzin Mbaye ku bëgg la waaw parce que bu toogee koo xam ne damaa war a gunge tey ma jël sama coupe jaar ak moom nii muy wax yi muy wax sama kanam dama koy bëgg di ko sant. kon jàpp nga ne yaay jël ndam. non lii amuñu lu ñuy wax ni damay dox man du may ñibbi damay daw parce que xam naa ne du ma jël oto bu ma génn nekk damay daw dem waaw dama koy jël nii lekkuma naanuma lii rek moom mburuj moom ma indi ndam li moo tudd mbaraj gi may wax damay taatu mbaata mbaraj di ko taas dëkk bi kenn xamoo ndam li moo tudd mbaraj man maay mburuj nar a ànd ak moom nii nag sama rakk ji nga xam nag da cee bokk damaa bëgg ñu jaar ak moom nii Ouzin Mbaye nag ku na xam ne nag moo ñu yar di suñu mag di suñu lépp di waaye gañe naa ko de barki tey ma rey la non du def interview bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy kii maa ko jàngal sama loxo bi la jaar 9 ans ma yor ko ci benn kër dama la koy waxaat xam nga li waroon bongo maanu Sénégal yëpp taxaw ne kii mooy sunu kilifa mooy sunu grand lim ci def kenn du ko ci def nan ko jox raaya bi te dama la koy waxaat maa ngi jóg lii télé la fépp lay dem je suis le meilleur je serai le meilleur bongo man du Sénégal fii laa la koy waxee. dinaa ko tontu ci li mu wax su àndee ak ay xale nga teg leen ci code jàngal leen bongo ñu dem bay concours ak yow loolu sant yàlla la man damaa sant Ouzin Mbaye parce que dem naa ba bokk ak moom benn kalaaf ñu war ko def tey muy maire bongo man ñu nar ma nommé man nar ko gagné moom mi ma jàngal muy sama mag tey la may décorer moom moo may décorer tey moom tey la ñëw pour ji takki jaaj yi pour takkal ma pare na ci. nañ dem xooli suñu xarit bi nga xamante ne bi moom itam ci bongo maani la bokk muy Petit Coppet moom mi nga xamante ne tubaarkàlla wax naa nee naa la ba mu duggee ci aar ba tey moom defa ci lu ñaaw moo frère ñi nga lay nuyu baax Junior maa ngi lay fay di nuyu ñëpp di santaat rek di kontaanaat ci moo waral sa teewaay waaw teewaay bi tey nag mooy liñ ñu boole ci bongo de l'année yi boole ñu ci Raaya Music Award bi moo waral sama teewaay tey ndax fii moom Raaya Music Award du ma ci gan ndax boo xoolee 2020 bokkoon naa ci révélation de l'année yi kon fii du ma fi gan xam naa kon miin naa ko bu baax daal. acca ñu bëggoon xam tey exactement parce que c'est la première fois ñu ci boole ñi nga xam te ñoom ñoo di bongo maan loolu lan la def ci yéen. waaw ndeysaan nice ndax nag bongo moom doon na loo xamante ne dafa xew ci jamono ba pare aar bi dafa yaatu te tey bongo fu ñuy tudd musique rek dañ fay tudd bongo parce que ku am xew ku am lépp lu mu munti doon bëgg ambiance balaa nga xalaat dara bongo maan ngay njëkk a xalaat loolu am na solo man nag li ma andi ci bongo yi dafa doon loo xam ne dama am ay nit ñu baax ñoo xam ne dañ maa bëgg di ma bëgg samay taasu waaye man boo xoolee au fond du ma bongo maan
parce que tey am na artistes yu fi ne di tëgg sabar di ambiance yor orchestre ndax boo ma fekkee Grand Yoff fekk ma sama soirée di nga xam ne kii yor na orchestre doon koo xamante ne artiste complet la compositeur di teg ay morceaux di jouer ay kon maanaam bongo maan yi dañuy karaté man damay boxe di karaté di taekwondo. Macha Allah.